asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla jul seen sal ñu leen di nuyu di leen ñaanal wér di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex tey dañu dellusiwaat ci di tënk rek di am lu ñu leen di fàttali ndax dafa am ni koo xam ne yonent bi daf ko feeñoon ci gént ci gaa yu baax yi mu laaj ko ni ko dama bëgg daal nga tegtal ma loo xamante ni su ma koy def sama xol dina dund si dootul dee ba mukk loolu la laaj yonent sallallahu alayhi wasallam si gént yonent bi ni ko lii ma lay wax de soo ko defee muy saa yoo julee fajar nga jàng yaa xayuul yaa xayuumu laa ilaaha illaa anta yaa xayuul yaa xayuumu laa ilaaha illaa anta ñeent fukki yoon si kàttanu yàlla sa xol dootul dee dina dund ba faaw xol bu dee nag mooy lan mooy ku dul yëg borom bi ku dul yëg yàlla koo xamante ni les signes de Dieu doo ko yëg te loolu yàlla na ci yàlla musal li si topp nag li ñu leen di mayaat di ko jeexale mooy li tur yàlla loo xam boo ko dee zikr junni yoon si jotaay muy yaawa duudu 1000 fois yaa xam looy xëcc la walla looy daax si kàttanu yàlla na la ko defal danga am wàccuwaay si nit ñi daañu la bëgg daañu la sopp te daañu la dimbali si kàttanu yàlla kon lii laa indi woon tey si àjjuma ji leen ko ziyaare di ñaan ngeen partage ko leen wax nag numéro bi ñu koy fàttali toujours 77 la 318 17 50 bu ngeen si wootee ñëw bi nag rendez-vous yi jafe na mais dee leen insister ruy bi nag li ma leen waxoon rek gaa yi song nañ ko de surtout aawa yi man lu aawa yi ragal lu ñuy ragal laa xam lu aawa yi ragal song nañ ko de lu ñuy ragal moo ëpp sama bopp ma leen di wax nag bari nañu ma gis ñuy répéter samay vidéo ubbi ay compte mais ma wax leen ni benn compte TikTok rek laa am benn compte yow ma beneen bu ngeen gisee beneen compte xam ne gars yi ñooy baamtuwaat samay vidéo di ko teg mais man benn compte laa am TikTok mooy bi ngeen may jotee yéen ñëpp kon uma beneen compte may leeral loolu bu dee Facebook bi nag am naa page muy Serigne Samba Ndiaye wér-gu-yaram ak Serigne Samba Ndiaye am naa page am naa compte Facebook mais ñaar yooyu la jeex YouTube bi chaîne bi Pajtal TV la Pajtal TV incha allah mën ngeen si dugg lu ngeen soxla si tawat bind leen turu feebar bind sama turu si chaîne bi vidéo bi ngeen seeta ko jël tegtal yi dina néew lu ngeen di bind feebar te waxuma si en tout cas feebar yi ma tuddagul bareegul te nag jeexalu ko maa ngi si yoon bi ngeen doolu ñaan jërëjëf